waa boy yow match football lu ci yoonu paa yi. non góor gi match bi ñuy organiser du pour xale yi mag yi ñoo koy football c'est un match de vieillard. booyee xool ma fii sa morom nekk fi de ñun mënuñu football ba suñu testeur yi jeex ñu raccrocher les crampons nga ñëwaat fii bëgg ñu wax ay waxu football xanaa koo jël bakkanam ngay wut. non mais góor gi. noppil balaa ma lay fëgg pes 5 heures léegi mu jot jugal ñibbi balaa may tardé beñe yi ak jus yi ci jàkka ji. mais góor gi xanaa xamoo ni match de vieillard boobu képp ku ci bokk da ngay am 1 million. 1 million booy rof ma si liste bi. waa lu xewati père looy def nii. dara xewul Malick damay entraîner. xam naa ni da ngay tërën kay lu xew ba ngay tërën kay moo ma jaaxal. Malick mon fils kon yëgoo li xew yow. non non lan moo xewati. le grand match des vieillards. match de vieillard yéen daal père yéen nii rek yéen ay match de vieillard ay course de vieillard lu nekk yéen daal bàyyiwoo leen dara bu yàggee ngeen def simb de vieillard de. Malick mon fils jaay kecax de vieillard sax su amoon ma bokk sa man dépense moo ma sonal. waa defal ndànk rek balaa nga fee feebar xamal ni man nga nag doo xale. tais-toi mon fils et avance ak sa doqalu tàlli lii. la gisul xuu xaali mon ami sa kër laa doon jëm nii la gisul xuu mënam la waaye maa la raw xaali namm la moo tax ma la doon seet si la gisul xuu mas de vieillard moo tax ma ñëw de. ah bon kon xaali yëg nga ko waaw 1 million waa koñ bi gaaw nañ de mais information yi ku koy tasaare nii la gisul xuu bind ma damay football. non xaali yow doo tàpp de mënoo football dangaa asma. mami mais bien sûr xaali yow say poumon baaxul dangay sëqat rek tu es un handicapé tu es un cadavre ambulant. Roberto Carlos xoolal mu naan ma ay Roberto Carlos yow kooku gauche la te yow droite nga. décentraliser le jeu xaali kooku tamit c'est un gaucher yow si jëmu boppam yaa dul football promoteur bi ñëw na ba ma wax ko mënoo football dangaa asma. waaw waaw da ngay jël pause. hey xaali tu m'as sacrificance tu m'as enlevé 4 dents 4 dootuma lekk yàpp xaali ho yàqu na. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi. livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen